Det er en veldig bra vesensyn. Det er veldig Şeyh Ali Bakır Amin Al-Ağ Zerrabi'ye. Ben Sekreter Zerrabi'ye, Sekreter Gracias.
Ibrahim. Ibrahim. No? السلام عليكم ورحمة الله. شيخ عبد الوهاب الدبري ويمر مع أنجيك كامون شيخ عبد الله السبا والشيخ هارون سانسا والشيخ جبريل با والشيخ هارون بشير أنجيكور أرين جيبو أرون محمد جبريل ساقو أرون شعيب شيخ شعيب أنجيكور وي مور ني ماما اي نان جيغي كامون ارون مولي بو كاكو ارون شير شواي كانديغور وي مور سو ماما اي نان جيغي كامون Cheikh Sadio Diagana ñu ko na ma wala ci ke kam Thank you.
saka kuma ma anje kam. Okay.
ka taga lu bilen de ki ame pate ñaan wala ke ni jaro wala na ko kaam na man ci mat na ci walle ke am ñu ni len kay ha walle ku ke ci wala na so ngo mi ci de mi nga xamel ñu nga ma sa la ko ma ko am nga la me ha ma mi nga la ak ki ni me ko ko len ci ko ni ga taw mi ba mu ya kambe to a ko ke kaara ko ni ka mu kaara ke su mi nga ko so ngo mi ci de ma ko ci ci nga ma ina ra ta lay ñu ci de ken ala di ken walé musidal kusu aru senegal ko itin ñu ko mi gëna ak bismillah ila ak bismillah ci senegal ko mu tu ko wone ken ko aboga ni ken ko meye yi ga baka senegal ite xana ni mu ko xana bismillah ba ñu xana ni te ben na te mu ñak ni leki mu ko wona ak yu da ay te mu ñen tayé Dakar leki akama kan da sa ke no te mu ju te xana bismillah xali ha te ben te ko na to ko mustafa timera on te diga ben la to ni han ka to ro na ro na ki ñen di te ko na bismillah do ko mustafa timera nawayi cheikh sen jamba diga mo na ci bomu di fambo en na ñe parlé mari oy ma ko bismillah oy mulla on a introduction la mari ki congrégé ci bari na arabe xamné ken na ñe parlé on a yi on a fait série français xamné na ken ni ma on a yi on a ko son ken na ken na ñe parlé on a yi programme fébé ga ko ñaara les ci ko lagué les ki cérémonie d'ouverture ñaa on a ken ka wo mari mo na إن الحمد لله إن هذه الدورة الثانية من مؤتمر رابطة العلماء ودعاة سوني كرا جاءت تباعا للدورة الأولى التي عملت من 12 إلى 15 أغسطس عام 2017 في السيدات في جمهورية موريتانيا الإسلامية وبمبادرة من علماء ودعاة السونيين في كل من غينيا بيساو وغينيا كوناكري وغامبيا وموريتانيا ومالي والسنغال حول دراسة السبل والآليات ضم الجهود وتوحيد القوى ووجهات النظر لمواجهة مختلف التحديات التي يواجهها السونيون حول العالم وتواجدهم حول العالم وفي مناطقهم المختلفة. هذه التحديات هي في المقام الأول تحديات دينية وتعليمية واجتماعية وثقافية واقتصادية. تأتي هذه الدورة الثانية لمؤتمر الرابطة في هذا الإطار لتعزيز تلك الديناميكية التي انطلقت من سيلباري والتركيز على قضايا الوحدة والتنمية في سوني نكرا عنوان على الأعمال التي ستتم بإذن الله تعالى خلال هذه الأيام. كلاكي باليس روبيلي كانت عربي قنمو on a introduction la manière de frontière Kamena. On a dit cette deuxième édition du congrès des intellectuels et prédicateurs de Sonny Kara est le prolongement de la première édition tenue du 12 au 15 août 2017 à Sélibali en République islamique de Mauritanie. Cette édition qui fut initiée par les intellectuels et prédicateurs sonités issus de la République de Guinée-Bissau, de la Guinée-Conakry, de la Gambie, de la Mauritanie, du Mali et du Sénégal. Ce congrès a pour but, comme la précédente, d'étudier et d'analyser les voies et moyens de mutualiser les efforts des uns et des autres afin de répondre présent face aux multiples défis auxquels
et à travers le monde et plus précisément dans leurs différents terroirs. Ces défis sont au premier chef d'ordre religieux, éducatif, socio-culturel et économique. C'est dans ce cadre précis qu'intervient cette deuxième édition pour renforcer cette dynamique enclenchée à Saint-Ibadi, avec un accent sur les questions liées à l'unité, la cohésion et la joie comme thème des différents travaux qui auront lieu durant ces jours-ci. Et là, nous parlons mal à vous. Délégation de l'Union européenne, il faut le savoir, c'est le
digante Nabaha ak Anani ana digamu ana maru mu ni ani nawal tegna giri on a digami ni te bu représentant soni karate bu mu représentant kayel de Anani ana masla maru tanna ana di buni ani nawal en dañ yé parlé association islamique ni délégation ni karaboma ambala association médica sonni karaboma ambala association islamique niamba wala association médica sikido sonni karab développement karana yaha ni digame ni inani inamare mo nawari ni bismillah en dañ yé parlé politique ni selekebe aga taamu yere ko Senegal gouvernement dogama ngeni monsieur son excellence monsieur Seydé porte parole du gouvernement ma aga de digame ko anam ko ni ko bismillah anam ko rek ni na alishu bismillah ni nawal ñi ne ko ci le ministre ñi ngi lay dalal
bu soobe yàlla fu ci kanam yi dinañ la dox kàddu dañuy waaju waajal commencé bu góor bi bi kon ñu ne kan dal ak jàmm fii si institut islamique bu loolu weesu ñi ngi dalal docteur Abdoulaye Lam pour Ibadou Rahmani bu loolu weesu monsieur le ministre li bi ma tudd léegi te un pour association islamique bi ma wax léegi seen président Madiaba Tacky Wara la tudd moo toog si yëngu professeur Abdoulaye Ba moom mooy président dig bi képp na kafu kenn dara doo leen ki jamaan cungara bii ñi ki nga xam ne dig ay mandat bu la traité maxa aani oxaaba aalani professeur Madiaba Tacky Wara ala jamaan kaay taa bu Moustapha Abdoulaye Ba kaaraan képp na on a volé pour kenn dara docteur Moustapha Kimera maxa on a jotee saaru wa mu ubbutu bisimilah bisimilah docteur la même civile pardon يوم تبيض وجوههم
nawali an tarangi nga agomu mɔgɔse o ye maa minnu sumanen ka ɲinan ji kɛnɛ min si kundu tali fili a ka kɔmande pɔnkɔn wale kundu jeli kuranɛ n tarangi excellence monsieur le ministre porte-parole du gouvernement toute la communauté soulignée à travers au nom de son président le président de ce congrès monsieur le professeur Abdoulaye Ba vous souhaite la bienvenue à ce deuxième congrès des intellectuels et prédicateurs musulmans Solingi. Nous vous remercions d'autant plus que nous savons que votre agenda est très très chargé et malgré cela vous avez tenu à assister à ce congrès, ce qui est une marque de reconnaissance et de votre attachement à la communauté Solingi. Nous vous en remercions infiniment et nous vous tendons le micro afin que vous puissiez s'adresser aux Solingiens et également faire l'ouverture de ce congrès. Merci, monsieur le ministre. Vous pouvez rester sur place. C'est bon. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Ningi den santa borom di julli ci yene tek bi sayyidina muhammad sallallahu alaihi wasallam di yekati kaddu kaddu yo kaddu ziar len ziar ziar bi gëna tel ci bisu aljumu bi yalla may dajé ci bëri bi di fi waxtaane li ëpp solo ci dund julit mooy diine mooy xam bëggoon ba daa may dugg ci yooyu bal ñëpp àq bal ñëpp àq ñaan suñu borom mu jéggal ñu ndaxte ci weeru koor wii ñu génn suñu borom defal nañu lu ñu ko war a sante ndaxte mayoon nañu ci ay conférence ñuy gisee kon nag dañuy ñaan koor bi ñu jubli bi déwén yàlla nañ ko fekkee ñun ñëpp ci tal te liñ ci jot a liggéey suñu borom defal ko boobu du yàlla dañu ñëpp ñu fekk ko tal ma bëggoon a yëkkati nag kàddu nuyoo teg ko ci loxo imam Pratik professeur Ba di ko nuyu bu baax a baax di naan ko jottali ma nuyoo bi sëriñ yi ñu teew kilifa diine yi ñu teew war ak ñu xam ne yàlla dëgg na ñu bokk teg yi jataay bi yëkkati nuyu it da ko ci loxo président Cissé nuyul ñu suñu mbokk yi suñu xarit yi rawatina suñu jigéen yi nekk ci kaw ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen jox seen wàccuwaay beneen nuyoo sama rag sama xarit monsieur le maire Khalifou Diedhi Wagé mu nuyu bu baax ndaxte moom rek mënoon na mat li may def bu teewoon ci li ko yàlla defal nekk maire ci li ko yàlla defal nekk si président Macky Sall mu taxoon fii li may def mën na ko def te mën na ko mat donc dama koy gërëm bu ma mayee li may ñëw toog fii di jël kàddu ci turu président Macky Sall donc dama leen di jot ci di nuyoo ak santam ak gërëmam ak félicitation yi mu leen di def ndaxte congrès bii génti noon fii ci Sénégal gannaaw ma leen ko defee ci réew Mauritanie bu ñu ko jëlee teg ko ci li nga xam ne moom la président la def di doxal mën nañu jàpp
dafa bokk ci li ñuy wooyee axe 2 bu plan Sénégal émergent. Parce que plan Sénégal émergent ñeent ponk li ci jëkk mooy naka dañuy soppee suñu koom-koom ba nañu doon jël ci biti ñu mën di ko defar ak fii xale yi nekk ci réew yi ak mbag yi nekk ci réew yi mën cee jot. Ñaareelu axe bi mooy naka la ñuy fexe ba lépp luy wàllu xam-xam, lépp luy wàllu compétence, lépp luy wàllu jumtuwaay yi nit soxla pour liggéey naka la ñuy di kattale rek sénégalais yi. Naa ne xam-xam bu dëgg mooy xam sa diine, mooy xam sa borom, xam li la war ci diine bi la yàlla boole. Waleen ñëwee tey na di seet ci congrès bi nan ngeen def ba dox boobu mën a ànd ba yàlla def barke ba mu jëriñ. Donc yéen a ngi ci di président de la République tracé ne ah développement Sénégal de bu ñu ko jaaree ne yéen a ci egg pour yàlla ci dara. Donc yéen a ngi ci liggéey bi dañ leen ci jàngee li ngeen bindee congrès bi boole ci réew yi nga xam ne dañu am yéen a ñoom ñëpp ci fi ñu nekk am na loolu moo xam bu dee dañu wax wàllu koom-koom ak wàllu koppar ñuy jéem naka la ñuy boolee ko am xaalis bu ñu bokk deux mois wala ngeen xool ko ci wàllu naka la ñuy àndee ci économie muy CDAO. La ñu bëgg mooy ñetti dëkk di ànd bokk projet bokk programme maanaam di wax intégration. Dëgg la am na réew yoo xam ni am nañu di dem tey Sénégal mais xëy na bokk ñu ci kuréel yooyu wàllu koppar bi wala wàllu koom bi waaye yéen benn la parce que ñëpp ci réew yooyu ak ñi dëkk Sénégal ñoom ñu benn la ñuy bokk la ñoom bokk làkk bi ñuy làkk ñoom bokk ci ko yi te yàlla def na ni sax kenn ñoo xaw a juróo ay melokaan ay kanam. Donc boo leen ciy dox yéen a ngi ci di CDAO bu bëgg la muy intégration économique. Intégration économique boobu bu nekkul par les hommes et par les femmes bu gaaw a mën a ba tey jii boo leen ko sëriñee ci li nga xam ne lépp benn muy wàllu diine islam yéen a ngi ci doon intégration. Donc loolu mënu leen ci am lu dul félicitation ak encouragement président de la République son excellence monsieur Macky Sall. Beneen li nga xam ne foofu laa bëggoon a jeexal pour wane solo congrès bi ak ñu li ñu ci mën a xaar mooy xam-xam bi ngeen di dajale fii di ko saytu di ko taataan bu yàlla defee ba ngeen rotal ko ba ñu mën cee jot mën nañu yaakaar ni xam-xam boobu dinañu gën a jox kattan ñun ñii xam ne ay doomi jullit yi ci ni ñuy defee suñu diine ni ñu sellalee suñu jaamu yàlla bu ñu soxla seeni beneen réew pour mu wax naka lañ koy def nañu amal suñu bopp suñu jàngat ci ni ñu war a taxawee ci diine. Te da ngeen di dindi nag ci loolu mooy di ngeen leeral xel ba li nga xam ne dañu jàpp ni diine la ñu koy def te diine santaanee ko moytu ko. La ñu doon def te ànd loolu diine te ñu jàppoon ni diine la ñu xam ne ci loolu ñu tegu ci loolu bu baax ndaxte diine islam di ci ëpp solo mooy jàpp ci war a nekk ci diggante diine bi nga xam ne yàlla la leen wàcc bañ nañ ko ba suñu nuyoo ci jàmmale ubbee ko ci jàmmale koy tëji. Suñu diine daf ñu sant dimbalante te yéen a ngi ci naan di solité yi model la ci wàllu boobu ana ma may sama rax bu toog ngi sa jàngee la yéen sa it moom it mënoon na taxaw fii jot na ni
kàddu yi nga xam ne moom laa yëkkati ci suñu président Macky Sall, parce que yàgg ak moom la yàgg ànd ak liggéey moom ba ñu jox ko jëm ci état bi mu koy doxal doxal rafet ñu koy nuyu ko jàngal ko ko ñaanal jàll loolu ko jàmm. ndax ci jàmm yooyu laa nekkoon ak ndimbal waaye diine ji dafa am lu santaane mooy booloo nekk benn de wax naa ni solité yi muy ci wàllu jigéen bi muy ci wàllu góor bi war nañ ne benn la. beneen bi may jeexal moo di diine foog naa ni liggéey bokk na ci loolu bi solité yi wane nañ ay exemple lañu ci liggéey ci bëllante ci booloo ci bëgg jàmm ci defar seen diggante ak ak jàmm yàlla. donc loolu mooy message bi ma gën a wax bëgg leen wax ci bi may yegg si dama nag sama jigéen boo xam ne yéen ñëpp xam ngeen ko yàlla booleen ko Mariam Mare mais bi ma professeur bi boog léegi jëkk moo ma taxaw ba ma délégation bu ñëw donc dama leen di ñaan ngeen may ma ma ne leen gannaaw suma ñëw man ak sama jëm ak ak sama mag bi boo xam ne Lese Ndiaye délégation bi nga xam ne ànd naa ko Mariam Marega bokk na ci délégation bi nga xam ne ànd naa ko moom kaani bi jéeg di wàgg bokk na ci délégation bi nga xam ne ànd naa ko ñëw Idrissa Diallo daal bokk na ci parce que lépp lu ñuy yëngu lépp ko def président Macky Sall man ak ñoom ñoo ñu ànd di ko doon. donc di loolu laa ko war a wax fekk ko sama tànk yeesalaat félicitation ak nuyoo président Macky Sall pour que le professeur fekkente ni may ngeen ma ko prononcé colonne bi nga xam ne moom la ñuy ubbee congrès su déclaré kaf ouvert maanaam sama kàddu ubbi naa liggéey si dileen ñaanal yàlla yàlla defal ci jàmm ba ngeen ak li si xaar yàlla defal ne ko jërë ngeen jëf la france ak rasé ñoom ak rasé jërë ngeen. merci. Gaz kefi mais au tarif mais demande mais au tarif mais gaz kefi mais pour
pour na bu ngara na alu ko kon min ka ne ka bol nan ko mi ak ko na ci kee ko gol ni ko ke gol mu mi sa re ga ni en na na ko ka wa na ko ki da ba ke ay ar go ga ni na ci o ga ko ndu be ni te ben ni ko ngay ko ma ko ka as na ndu be ni te ben ni ko ngay ko ma ni resultat ni na yi siki o go ti na ara na yi siki ha ni jamane ke awon jamane be ni ko ka wa ma ila ga fo ki ta Pas pour parlé, on a dit congrès, un point, un programme pour les gars. On a créé ce matin, Marem, un programme pour les gars. C'est on a dit qu'il y a un autre roto, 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 au Rizé, Marcas Moutrissé, Hachem, Sayo, Sissé. Faïdia Tafadal, Mashkoura. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alors vous savez que dans les brèves, en gros on peut mieux. Por la que el poco
stade ma jàpp nañ yi nga boo rek fete ke dawal tàmp bi fete ke dàdd seen bàggeay yow ñëw xaar kegee bés ba danaw dóor nasona danga ko finance ut moo tax fete ke dawal bi seen bàg bi yow ñëw délégation bu bee dal yow ngay tawee yow bo fu boo gaa ci le quota be boo ko mos nakk bu stade ma jàpp ba daa yaa ñëw président ana fete dana dirige quatre gars yi mais ñu Sénégal yi naa yeeg tee mais ñu doo gars yi alhamdulilah boobu ma jaaw boo nga ne si ma nopp bee ko wala léeg wala ma tey ñaar soroon ko si laa dem bàyyi projet bi bàyyi fonte bi bàyyi wante bee ko mag jamaa ko la la mel mais wala ñaar daa ko yëpp wala dara na nopp bee ndax dara ko ko maa naan daal ñu naan maa ma ne si xam booy maa maa naan booy fa nga naan ala nga naan ko na nga naan ay wuy ndox kii nga laa tàng yi wala maa maa ne nga boo naan ci naan yi boo waa kii boo ko xamee maa xale yi ngeen koo kee xale yi ngeen koo kee booy maa maa ne si nga si ma naan. Et d'ailleurs, il y a beaucoup de gens qui ont été sur le plan colonial. Sénégal, ok, figure la déborde, on a rien. Il y a eu bien, il y a fort de la grâce à lui, à ce moment-là, à l'Igéolien. Autant que ce président, à l'Igéolien, à un moment donné, président, on a beaucoup de gens, mais il est déjà bien, on a mal, parce qu'il y a un autre moment, on a fait de la ligue, on a fait de la pète, on a fait de la souci, mais c'est bien, il y a des soucis, on a le balai, ouais, mal. Kéka la tàng yi boo ko ci béy yii rek ndax bu dee ñaari kee parce que xarkee saal baat allocation de ma 200 000 francs par par jour ouverture ko daal 200 000 francs ak ayam dafa ko tabee 200 000 francs sans fort kee koom ko ku bëri yi nga dee kilo rek amoo kee ko doon mu bëri ñàkkal ko xaalis ñaari kee la dal fee dee kee daaw doon laaj ak daa kee si mais alhamdulilah kee la ko tax naa ko jiri boo ko doon def commerçant yi yi doon teel baa boo waxaan yi laaj boo ko doon boo ko doon projet la tëjee mais comme naan bu budget nekk jaar. Yow nga dee baraté yow nga dee teele woy maama woy waa ngi dangan yi kee confiance kee mais nga war a tàmbal ñu ne xaalis yi ñu ñu tënk nga xaalis ngeen di utilisé ko war ko contrat de jënd naa ko xaalis ngeen di utilisé ko ko jënd si ko mën nga daal di war a def ak yi jàpp ci confiance ñaan waa la nga ànd ak ndox xam ne ma confiance kee la nga ko tàmbal war a am ñaan confiance kee li confiance kee li ko ànd ak ndox bu ànd ak soro na ko. war na ñu mun a xam ni délégation bu gouverné gaa ne koo ngi daal na ko ma ko ne délégation bi. Kenn keer ak fu na dëgg baax yi sama yaa ko su la defaar ak sama yaa xaar ak ndax maanaam yaa ngi liggéey ñu ko doon ñëwee rek verante yi wan yi na waa wane bisimilah naa jokkat ci gaz yi délégation président aéré bi nga si jaw ngeen jël si jaw ak Issa Diawara fay tax ñu ko fini rek woyaa ci délégation na waa wane bisimilah nag ak Fatou Diallo laa ko ñu tëree délégation bi si xamal Diofé fi la ñu daa responsabilité de Thiam Ndiaye daal xam naa jëkkat bi. aéré ak i délégation bii maama la jëlee bisaw bi may ko sise aéré délégation bi sise booyaa di délégation yi maama booy bisimilah la ki ne ko nag wala mais Mouhamadou Samba Traoré wala mais woo may jàngee woo xanaat Mouhamadou Samba Traoré aar délégation ci mais nag booy maama la di délégation yi bisimilah la kenn nga laa tàng yi maa ngi délégation allah ma yaa ngi Joseph naa yi ci la nga léegi booy maama la yaa xam ku bëri nga taam ko kam booy maama la jëloon ak ñu bëri nga doon sasana kam foofu bi. boo kumpaa foo dee kumpaa boole ke boo nga xam boo di soir boole du doome xaram ne su rey xibaar boo di ak taw na masala doo bee su rey jaa ñaar boo bee woy maama woy doom yi nag àll ak gànnaaw taw si ñu ñaar boo su su ko ma ko tàgg waa jabaat bi leen wax ci aar yi seen béy ak a daal ak a daal ak a daal comme rek yow mu tàgg ni woy maama parce que wuriyaan ngeen seen béy di nga sere ko par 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 lettre bi jëloo bi daal ñu xam ne wala béy aar yi Mariam Mariam Mare nga nekk te wuriyaan ak ci léegi ñu war a congré fii nag ko congré bu jox na ana la wutoo dana léegi ah ah day di personne yi ñaar wax nekkee di fii suñu àll yi woy maama ak a ak a daal des fois benn rek naan déplacé naan ñu naan ko mën a jëw woy maama la si àll ak a naan am rajo ca sa tënk yi xale ko nga xam ni si ma ñaar di bidal ak nga fee en xawal yi ki naan ñu jeex ak ay aar yi si bindu saxaat mais en fait ma ko daal am ci daa am ak a léegi adoo si sa ngoon. Alors cher Cissé a encore dans les ministères de l'Intérieur dans la présenté des empêchements d'Amérique d'Amérique. Il y a des fils, oui, maman, oui, du Wang, il est d'accord. Mais il faut n'en pas le couper les gars, voilà le fait qu'il y ait des migrants et ça, ça. Le couper les gars, le courant en forant. Peut-être qu'il y a un nom, aussi peu il y a de l'expérience des Romains, tout n'a qu'il m'arrête, par exemple, il m'arrête, contre le m'arrête, il y a un nom qui est d'accord. Il y a un nom qui est d'accord, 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 il y a un nom qui est d'accord,
Bismillah, ayat yang dimana
xam nga certain yi ngeen di gaayee responsable ngeen ak la ngeen di xam ne fala wala ngeen dox te la dañuy waxu tey waya si suma mala ngeen congrès ko su soit ko fon parce que congrès kee naa ko waxu ñaa sànq naa kii na ñaa sànq naa éducation ñaa sànq naa relation doon soroon nga xam boo ma xaaroo ko te teel a Sénégal teel a Mauritanie ba su suma baaxee yàlla donc jéem moi à su soit ko leen ko suñ ko waroon jéem ko fu mel ko naa ko yàlla doon mais à kii nga digal nañ toog leen nga dina xanaa naan wasalaamaaleykum wa rahmatulah. Choukran li cheikh na al oustad professeur Abdoulaye Ba ala kalimatihi faqad chakara alhudour min khilal hadhihi alkalimat wa rahaba bi jami'i alduyuf min kafati adwal almujadara min mali wa senegal wa mauritania wa gambia wa guinée bissau wa guinée conakry wa mauritania wa kadhalika chakara kullu man sahama li na jaaki هذا المجتمع الثاني من كافة الرجال الذين عملوا منذ أشهر عديدة لنجاح هذا الملتقى وخاصة بذكر الإخوة التجار الذين ما بخلوا بأموالهم بل ساهموا بكل جهد وسخاء لنجاح هذا المجتمع وخاصة بذكر الدكتور عبد العلام لحضوره وتشرفنا بحضوره في هذا الملتقى. كنا نقول ما رأيكم في تأكيد كذي سكرفا سكاني ما نحتاجه أي أي أهمية لي أي سرجة ورا أكيد بعدي كامو تلقاشون بيجي في فلية أكيد كامو يتوهنا أي لما ما رأيكم تمانع Thank you.
waaye nii diineel leen di leen yow ak ñu bañ leen parce que c'est rien à dire que tout le monde ñu di parler de ñu Khadija c'est rien à dire que c'est ñu mu ne wala diine ma ci nga kenn nga ñu xam ne wala diine donc kenn du ne yow ak ñu nga xam ne diine ak nii di nga ñu wote si nga ne diine ci yow di ne yow ak ñu di ngir ak ko kaara yow ak ñu alhamdulilah yow bi laa ñu ko waa suñu waa ñu ko waa suñu waa ñu kenn nga yàlla xam ko waa ñu ngir ko mu ko fii di nga maa ñu ko fii ñu ko ko leen di nga ñu ko fii ndax mu wax ak mbir yéen yi jël loolu nga seen bëgg ko mu ko et à quel moment ma yéen a ngi seen ko xaw ci lu mel su nga ma ko waa suñu waa ñu gaa gaa gën di nga suñu jëndee naa gën di ci dëgg saa wala ko mel ñu xam suñu waa ñu ko suñu si rek ñu ñu wàcc na ma la ngay ñu suñu biyaaba ba wu suñu istibdaal wa sa sàkku mu naa xëy na ba baax na ka ndaw fii. Le chef Issa Diawara à la poste animatique. Avant chacun un propos, mon ami Adi Adam Moutama, à la vie de la chassière, nous avons le Sahara, et la poste de transit, à la vie de la Moutama, qui est actuelle, qui est Adi Adam Moutama, منظم مهتم حول حسن ضيافتهم وآدابهم. كنا نقول كنا نقول فاتي سيربيغا تافو يري سوني كارا تيكوم نانا أكاد كامو تقوما كنغري سامبا باتي جابو تقومي فاليا تفاتا Kau boleh, asyik yang bersuara kau.
sakine gino yi ala tu waxum ci bari sunu bunga ci ci sunu ko mo fa di li Mauritanie Sénégal Mali Guinée Sadio Kamé ci su ko wé yé di tu waxu ari xapla ba ko ni xapla gi ni di nga tagalo dina ni ko ni mo ari nga tagalo lem mu buga buna ni famu mo parce que ngeen ñepp waxu ay ci nanti dina ma na tamma do amu ni aswa ya na aswa ko ko na tagalo andi andi lan ci woni ala ko ro na tagalo te do mo so ko so no ba fina tagalo te do il faut waamu alo ko munda alo so waamu alo tangana aswa ne ko me parti na ko di parti moy do na ko wala tagalo te do dengan ada ni nda mungkin untuk sendiri seperti semula di Senegal juga. Kendang juga. Oma kembali ke Papua nanti. Kuala Lumpur, pasal itu Kuala Lumpur yang tak kini. Kuih nak buat kau keluar Papua ni, kuih nak buat orang Papua ni. Anak kuih nak buat kau keluar orang, itu orang Arab kuih nak buat kuih. Ini dua kuih, ini dua kuih. Wuni ya kadi wuni wa da ne ko ne ko ina ka te ko ano bana da diga ko na ko na ko ko me ko na ko ko so ko na ta si ne ko na ko ko me wala ko kadi ko kadi ko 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 ana yi finance ba ka ko ta si na ka ko la ko den mu ko education che ni ana yi na ka ge te il faut pas que ni ha ke na am pa ke ni ma ti wa ko wa ko ko ni aro ke de ta ta wuni si ko me ba ka te Marie Milan Pepe côté na pas no bari pour le grand dar pour gay alors pour la ni sima na rit ma soronga ki de na ti ki de gar sima na ko na on a développé pour pas na hadra on oui na wal ko se wal na ya ni yo sahay Allah ma sallallahu alaihi wasallam Kenangan pada orang kami kawan di Wema, tak ada asyik ah di Wahin, sakar kubu, walau balik di hadal utama, ala khusni hadir muka darah, nazar tidak ada usaha mufi, tarbiyah tu wahdan bil al mustamah asolini. Wama kalau dari orang tinggi. Al-Ustaz Muhammad Jamo Abu Ilyas Kongres Legislatif Yahudi yang kita ana, ana resume nama ini punoi, golput ini kena kena ana orang tu fahamnya kita. Kata orang ini kena, oi orang ini terus capira, oi Bismillah, oi nawani, ada tuh ke media buku bawa ni ani bodoh. Programi menolongananji jika minat maha agak komo. Ha komo kati jika minat kato pene, dikukonan ki letra kene ke khai kate, letra kene amur dofe, amur dofe, kenyan jiri kogone de programi. Ha usui tunanji abdu kogon tengani, soni karat barena, soni konti barena, atrawe wakadu jida. Nga di Dr. Usman Kamara Tundeo Ogufundi Karayowani Ogampawana Oameo Feri Kebeka Kamu Organisation Islamique Kutokoma Fengeni A Dr. Abdallah Ilam Aga Kamu Nyeri Organisation Islamique Kutokoma Senegal Kutokoma Aedri Karlamal Fita Chamana Norakebu Bi Dr. Abdallah Ilam Mumathiran Gracias.
machado do dono da dieta, pode ir na quarta do caminho, do Iram. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Em relação a este mukhtamar do Maimun, que é de Allah Ta'ala, wa alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. أن يعينكم على تحقيق الأهداف التي رسمتموها وأن يحفظكم ويرعاكم ويكلل جهودكم بالنجاح. وهذا نحن في جامعة عباد الرحمن في الجمعيات الإسلامية كلها في السنغال نعرف أن جماعة حسن الكرام من أولا أسبق الجماعات في أفريقيا استمرار الدخول في الإسلام. بل هم أساتذة الجامعة والعلماء وطلبة العلم الجواهر في القارة الإفريقية الغربية في الإفريقية الغربية اثنين من أشد الشعوب تمسكا بالسلام فهم قوم مسالمون أينما وجدوا ثالثا هم من أشد الشعوب اعتمادا على الذات هم قوم معروفون بالعمل اينما حلوا بل قوم منتجون لا يعتمدون على الناس ولا يمشون بالصدقات. اربعا قوم يندمجون مع اي مجتمع حلوا فيه يعيشون مع الناس كامه واحده مع المحافظه على دينهم وقيمهم وعاداتهم. خمسة قوم معروفون بالانضباط والطاعة لقياداتهم. إخوتي الكرام، فإن ظروف العالم اليوم تدعو ضرورة إلى عقد مثل هذه المؤتمرات، لأننا الآن في عالم التكتل للدفاع عن الدين أولا وقبل كل شيء، والدفاع عن القبيلة وعن الأهداف المشتركة، وإلا لتظلم الحقوق وتعاق المصير وتعاق المصالح. ونحن نرجو ان شاء الله تعالى ان يحقق هذا المؤتمر شيء كثير للاسلام اولا ثم للمجتمعين في هذا المؤتمر ثانيا ثم للبلدان المشاركه فيه ولكل واحد من بني سوريا حينما وجدوا. واقول للدعاء الكرام الذين جاءوا من قاعه السنغال مرحبا بكم وسهلا بين اخوانكم في السنغال ونحن الضيوف ونحن رب المسجد. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته. شكرا لكم على هذه الكلمات الطيبه الجميله جدا. احيي دكتور عبد الله امين جماعه الله الرحمن الحسين على ممالك مامان التيغا كمين na ponte sobre como a milani e trocou no Burkina e trocou no Nord do Malina e mesmo com o ali a que na Kwani está com a sua própria linha sobre como sabe ali não é importante não é o fraco o bem a ali já me acostumou a mim que me lhe deu por o cara aqui com o que me sempre lá garou a todo o homem bem pela garou a todo o homem
Kibana,
wala siège ñaa Sénégal kéem parle de bañ na congrès ñaa na mitra ootal congrès demal Sénégal xar wat na ngam xama xam na jaa xam dambiro bari kembe mo xama xa xana statut proposé statut bi wara nga déclaré ni au cas association que demal ta ak atox kenn ñu wara toxo ka ni rab da ko dama ko wa soli ko o ko tokoda ma toala ci wax ko ngeen ko te ron de dal o ma toala yi ko ngeen toala ya rek o ma rabe toala ba ngay ko france ko wax ko portugais ko wax ko yow am le toala xerna ni ka sun ton dox sira ni tan da da wa ni soni kala ke an ko do nan ci serebe ka soni kala da ha da sunta be bali ibe ga amerika ibe ga wo ibe ga soni kala mu ma kembe o mo organiser fi na warga kurata section de berlin mustafa alami au niveau mondial ni kenya no tekere onda da jamal suni section de yeu ke jati khana kha section de berlin khana boli o ko digam ko be ni ko khana information ni passe khana préparer ko pore ke da alhamdulillah jamal ko suba sa kine bi saw Guinée Conakry, Gambie, Mali, Sénégal, Mauritanie, Bala Soumi Sectionnel. Il dit tout le monde. Allah dit que le monde est un homme qui a été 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 odo senegal mouma ñam bol ñanga doome odo murtani mouma mo bol ñanga doome murtani fogu mu murtani tuwaa amodi adam du mali kenn ko baane gambia kenn ko baane ngir guinea bissau amala abadal kenn ko baane guinea colati kenn ko baane asu ki teñale nek tuma fobe lebal mo atuna la djia su baale ban do mo da ki ñen rek lebo ci mu do ñana xassade xa xam ko ci mu yeke lemine tere den cerana teke teke lemine tere den cerana teke teke idan o xaba ke djugumu yebbe ka ko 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 djoko ne yoy xam ko mo djoko anya ko furo sunni ni ko le ko nak ken dere ke da wat na ne be takrin ni inshallah wat na re ni li jamal ya rahman inshallah lo xasuna wa ni dine bi saw dine ko nak وخاصة الدكتور محمد صلاح كيكون هو درانت كاديا قرنيا أتعرفون لماذا هنا يبقى المقا بعد ستك سنة وكفوك بي يرامان يبقى عطونا تبليغين نسوني كان جمعنا فوك بي يرامان يبقى عطونا تبليغين بيسان نسوني كان جمعنا أركي بدا مكور من جو بينا من مصر يا ابن الكوز نراك سوني كرا مالي بنتاني جامبي سنغا عراجي legui jomani ke nyaas mo na butade c'est à dire mo sax sangi ne dama tan wala ko aga develop na aga develop ne mo ga gine kampay maka atine mate adu gine bi saw gine bi saw ngey mena daga gine bi saw mede ga dingala ko be xepe capital ya bi saw wa do bax men leni tan ci ke suni kan debe las li gam ko ko jawa ko mudé ko fumane ko bakane ko ya ke paliafa da idan wala hatti da aga du ko soni ka da khana nawari fa bismillah khara khali nyai khajra khali nyai khari khali nyai fofu da rabu kere ila fayr wa salam insha Allah marhaban bi kum wa jazakum Allah khairan wala wallahi kullu tekul lahi wala munya suka da rasul ambe suka da kere gonde ka bismillah خلنا نمر لكم على السلام عليكم ورحمه الله وبركاته الخاص شيخنا الدكتور عبد العزيز على حضوره لقد تشرفنا كثيرا
كثيرا بحضوره بالرغم من تاخر اخباره بهذا القرف تاخر وصول الرساله وهذا دليل على اهتمامه بجميع كلمه المسلمين والدعوه والحكمه في الدعوه الى الله بالموعظه والكلمه الطيبه. إذن كان يطلب أي برنامج من برنامج لغنى نجوبي فمري première soupa naoutou 10h-11h conférence lignana sur les commissaires à la technique sanguier alors sanguier n'a pas tout pour être au pot d'avoir mon camion alors c'est une enquête à la soupe à l'eau qu'il y a une conférence de Bernie à l'issue de l'entraînée à la PACA pour la crise 16h30 à 16h30 à 18h, conférence dans l'Aïnana, à la technique, les programmes de l'éducation pour réaliser un avenir meilleur. Pour le programme de l'éducation, mais nous avons mis un programme dans la Cassidy, au premier état, dans la première école, au Canavakita, pour avoir une école. Il est arrivé de Berlin à Ani, Ismaël Sémeka, dans le groupe Mourkani-Tamani. Tenez-vous à Khali, dimanche, à Oukou, 10h30, 14h-12h, tenez-vous à la conférence de Berlin à Ali Abdul Khadir Sabo, à Gantikamou, voyage dans le Soninka, les problèmes et les solutions. Soninko a terminé, plan romain, traîné, aucun problème de Gracias.